buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte. Fuma neex lay dem heure buma neex ak kagn lamay saf koku sama nday liggey nako ba pare sama baye nak barki dem mondjay bimu deewé waccuma Gambie waccuma Mauritanie waccuma Congo waccuma Brazzaville xam nga fa la wacc Léopold Jass la wacc man bimay tedd man bay tedd ci millions yi natti amul ñoma pour dag sante de ñoma pour jokor len wax di dem wax di ñew parce que tubarkal la ñima donu fekkuma len fi tamam ak lool dag sante allo wax di dem wax di ñew mako mak way dama ne dama bëgg nit ñi xam ñaari baat parce que damay dégg faral di wax benn baat boobu dama koy dégg ci ñu bari papa sou da luubal ay natt dem France dama bëgg ñu teg ko ci suuf maa mu dem ba ndakit mi ci loofe maa ngi rofar bay tej man sama nday dafa liggéey lu tax tubaar kàll tubaab bi reconnaître ma jox ma séjour bi teg ko ci sama loxo droit bi mu moom ma moom ko fu ma saf dem ci àdduna bi man fuma saf dem fuma bëgg dem kooku sama ndaye ko liggéey laay fuma pour dagg sante de laay fuma pour wax di dem wax di ñëw de laay fuma pour leeral benn waxal rek ma saf dama ne visa Schengen regroupement familial boo tegoon milliard ci table ji doo ko am wax boobu rek laa bëgg leeral benn wax boobu rek dama ne milliard milliard boo ko tegoon ci table ji doo am visa Schengen boo xam ne regroupement familial la papi sou nag tubarkàlla bu dee dafa sàcc ay natt dem France dina leer nañ loolu rek laa amoon lu may wax dama ne barki dem bi sama baay dee loolu rek laa bëgg nit ñi bàyyi ci xel jaaruma Gambie jaaruma Mauritanie jaaruma Côte d'Ivoire jas laa wàcc dëjël sama papa defal ko lu ñuy defal gor ñu baax ñëpp defal ko lu ñuy defal baay yu baax yëpp
ko ñaanal yalla na yalla nako yalla téro arjana yu firdausi lolu am lu may wax mo Mauritanie waccuma Sierra Leone waccuma Côte d'Ivoire jass la wacc sama bay bi nak tubarkallah fimne duma wax deureum ci mom ata fa gennadna da koy ñaanal yalla nako yalla yeureum te xare ko aljana yu firdausi.